sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp lun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu wi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp lun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murid yépp a ngi tuub tere cu bakkaar yi ñu juub ba lu ñu bay bay dunu góor sëriñ bi jeesul xarnu bi mbàkke dangay boromi mbóor te sag njaboot tawattiloo def maap antal pareen may lapp toog daa xarnu bi uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo ne tawatal te buñu woo saw la miñee wow xarnu bi te jii ma wax bañi tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ni réet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy parental lañuy jooy bon fa bul léeg ne wooy kun yeefal ban defi kuuy. macha allah ba léegi yéen a ngi ànd ak borom Louga TV ci biir marché central bu Louga ngeen ñu fekk leen fii nga xam moom mooy sant yàlla Couture nekk ci biir marché central bi jàkkaarloog ki nga xam ne mooy place su Baara boutique di waa Kër Seydi Djamil en même temps mu jàkkaarloog ñi nga xam ñoom ñooy boutique Sopp Serigne Babacar Sy xalifa nekk gérant bi ñu ñëw fekk fi nga xam ne mooy suñu tailleur macha allah dañu proposé ay modèles yoo xam ne ay modèles yu mucc. asalaamaaleykum sëñ. waaleykum salaam ku baax. laata la ñu tur bi. waaw kii la Bass Thiam lañ koy wax. macha allah ñu ñëw fekk la fii nga xam moom mooy sant yàlla Couture yan façon modèle nga ñuy proposé fii nga xam ne moom mooy ci sant yàlla Couture ak événement bi ñu jub si. waaw ñu ngi rafetlu sa laaj ju am solo yooyu waaw fi mooy sant yàlla Couture ñu ngi wax Thiam et frère ñi fi nekk ñëpp ay mag ak rakk la ñoo bokk ndey ak baay nekk fi di ñaw di jéem a góorgóorlu pour liggéey jaamu yàlla nekk fi nag di ñaw góor ñaw jigéen ñaw xale ñaw mag lépp daal la ñuy ñaw ko waaw. macha allah yéen a déggandoo loolu waa Louga yéen waa Louga sant yàlla Couture Thiam et frère nekk ay frère ñoom ñëpp nekk bokk ndey bokk baay di leen proposer ay façon modèle yoo xam ne macha allah ay modèles yu mucc ayib la ay modèle nouveau modèle lañ mën a wax ay tissus yoo xam bis bu ñu leen ko ñawalee foo leen ko sol ñu laaj leen kan mooy seen tailleur nan ngay dundee clients yi nga xam ñoom ñoo lay indil fii ay ñaw. waaw clients yi moom borom baax la wax dëgg yàlla comme ni mu la ko waxee dañuy ñawal mag dañuy ñawal ay kilifa di ñawal ay kilifa yu mag ay sëriñ di ñawal ay soxna di ñawal xale yu jigéen yi tamit client yi wax dëgg yàlla jàmm ak salaam rek te fii tamit bu sa ñaw bu ñëwee fi ak 72 heures rek ñu libéré la ko ñu joxaale say ñaw ko waaw sama rakk nag di Baye Thiam ni si jàpp si bu baax a baax